xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD fi nekkoon ministre de la justice Ismaïla Madior Fall daan nañ ko inculpé tey jii ci mardi bi daal di koy placé sous bracelet électronique moom mi Ismaïla Madior Fall kon daan nañ ko placé sous électronique waaye daal koy defal li ñuy wax assignation à domicile commission d'instruction bu haute cour de justice moom moo def lu ni mel ginnaaw bi nga xam ne kon daan nañ koy diglu ci mbirum guerre maanaam tentative de corruption bi nga xam ne moom lañ koy giiñ ak détournement des deniers publics lu jiite loolu Ndeye Saly Diop moom itam daan nañ koy placé woon sous contrôle judiciaire ginnaaw bi nga xamee ni daan lay joxe caution ci mbirum Covid 19 bi ñu koy toppee moom Ndeye Saly Diop nekkoon ministre de la femme daan nañ ko placé woon sous contrôle judiciaire altane juróom-ñeenti fan ci weeru mai atum 2025 ginnaaw bi ñu ko digloo ci haute cour de justice ñi ngi koy toppee nag ab détournement bu toll ci 52 millions moom mi nag mu daal di consigné ci lu toll ci 57 millions de francs CFA ginnaaw ba mu daal di ñibbi këram ñaari frère yu Farba Ngom yi di Birane Ngom ak ki nga xam moo di Ismaïla Ngom ñoom ñi itam daan leen di placé sous bracelet électronique lu toll ci xaalis bu bari lool la ñu jàpp ci ay faux billets maanaam daal billet noir kon la ñu jàpp ci lu bari lool waaye loolee nag ñaari policiers daan nañ ci amee ay gaañu gaañu ki nga xam ne nag moom moo jiite woon boobu lépp gang ma nga hôpital lu ëpp 1 milliard de francs CFA ci ay billets noirs moom la ñuy jàpp ci yëmbal comico loolu nag daal ginnaaw ba mi ngi xew le 20 mai ginnaaw bi nga xam ne wala sax les échos ci édition bi nga xam génne nañ ko le 20 mai di mardi bi ñi nga xam ne daal ab opération buñ doon amal ñaari policier daal daan nañ ci jëlee nag ay gaañu gaañu ginnaaw bañ jàppante ak def ko ñaawteef yooyu ki jiite woon gang bi nag daan nay amee ay gaañu gaañu boobu moom tamit mi ngi ci hôpital waaye nag daal ba tey loolu kon daal ñaari agents yi ñoom ñi nag daal dañ leen a gaañ ci seen épaule ñi leen gaañ nag du kenn ku du rek def ko ñaawteef yooyu ñoom ñoo leen daal di gaañ daal ci loolu nag daal ci lañ nangoo ci ñoom xaalis bu bari loolu boo xam ne nag ay faux billets la ginnaaw ba nag daal ñoom ñii kon ki nga xam ne kon mooy cerveau bi ma nga ci hôpital kon daal di yóbbu la cour de justice de CEDEAO daal day rejeté recours bu Khalifa Sall daal di defoon cour de justice de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO daan day joxe ab dogal juróom-ñaari fan ci weeru mai atum 2025 loo xam ne nag daal arrêtul benn yoon Khalifa Ababacar Sall ak yeneen figure yoo xam ne nag ci opposition Sénégal bi lañ bokk ñoom ñi nag daal ñu daal di defoon li nga xam ni moo di ab recours di contester légalité wu décret présidentiel de septembre 2024 bi nga xam ne nag daal moo daal tas assemblée nationale bi ñu weesu ginnaaw ba ñu daal di organiser ay élection législative daal di koy anticiper ko juridiction communautaire bi nag daal nekk ci Abidjan daan nay estimer kan nag daal amul benn violation des droits boo xam daan nay am ci boobu la mbir muy droit civil wala politique di récurrent n'avait a été établi la requête arrêtée sous la révérence des ECW CJ AP 5121 kon daal mbir moomee mën nañu wax ni daan nañu jël ab dogal boo xam ne arrangé wul benn yoon kon opposition bi Guy Marius Sagna ginnaaw Moustapha Guirassy Guy Marius Sagna daan nay ñëwaat ci ñoo lay sars ba tey député gii Guy Marius Sagna daan nay ñëwaat daal di yëkkati kàddoom ngir défendre li nga xam ne mooy agent de sécurité yu proximité yi de ASP ginnaaw ba nga xamee ni moom daan nay jóge kon ci Moustapha Guirassy moom mi nag daal daan nay wax ci ñi nga xam dañ leen rajo woon ci ab question boo xam daan na koy bind gouvernement bi nga xam ni premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko daal di jiite mi ngi interpellé kon ministre de l'intérieur bi ci ñaari points yoo xam ne am solo lay doon muy l'adaptation des statuts des ASP à la réintégration des agents injustement exclus du dispositif kon daal moom mi ngi sàkkuwaat kon ñu daal di dugalaat ñi nga xam ne dañ leen faa jëlee dañ leen a dàq te teguñu ko ci yoon moom mii nag daal nee na monsieur le premier ministre ay attaques nii daal les ASP ñoom ñi daal ñi ngi xeex ngir ñu améliorer li nga xam ne moom seen ay conditions ci li ñu liggéeyee neen nag daal xeex boobu lu légitime la tey jàpp nañ nag daal xeex la boo xam ne bu am solo la moom mii Guy Marius Sagna kon loolu daal di xamle moom mi nag mu nekk député bu ñu xam ci position yu am solo yi nga xam ne daf koy jël di taxawal li nga xam ne moo di réewum Sénégal leader bii di Zarko ci dikk moom Zarko nag daal daan nay dem wujju enquêteurs yi ginnaaw bi nga xamee ni procureur de la République mi ngi ko soxla moom leader bii di Aldiouma Diallo alias Zarko moom mi daal daan nay dem kon ci kanam enquêteurs yi division des investigations criminelles di dikk ginnaaw bi nga xamee ni kon seen web moom moo daal di joxe boobu lépp information moom mi démb lañ ko convoqué woon ci 15h chef de file bu l'écurie Grand Yoff moom mi nga xam ne kon moo jiite écurie Grand Yoff daan nay defoon nag wala sax daan nay dawoon ci ni ko nit ñi mën a waxee ginnaaw nag daal biñ ko wëree ba sonn gis ñu ko mu dem nañ sax ba këram ñëwul moom mi nag di Zarko daal ginnaaw ba daan nañ koy jox ab convocation kon mais leader bi nag daal
kenn mënu ko war a jot li nga xam ne moo di téléphone moom nag daal Zarko mi li tax ñu koy topp mooy dafa jam ab adversaire am ci Côte d'Ivoire Abidjan ginnaaw bi nga xam ni waroon nañoo dese ci combat MMA ginnaaw ba nag daal loolu yi moo indi coow lu rëy rëy moom lutteur bi sax tey jii lu jiitu muy dem daal lay def ab vidéo da ci jégalu ci jëf jooju yi nga xam ne jëf na ko waaye daal nga xam ne ni moo rek du góor guy daaw loolu les koo xam ne daal di ci ay kàddoom waaye ci ginnaaw ba tamit moom lutteur bi dëkk ca Grand Yoff di Zarko daal nay xam ne ni woon nekkoon daal dina ànd ak ñi nga xam ni ñoo day avocat am daal di wuyu ji ci woowu yi nga xam ni daal nañ koy woo kon daal mën nañu wax ni kon Zarko jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ci kanamu enquêteurs yi ca dig ginnaaw bi nga xam ne ni ñu ngi koy tudd ci mbir moo xam ne da koo defoon ginnaaw ba mu waree jàkkaarloo ak Kabiru Adediran di ko doomu Nigéria waroon jàkkaarloo ak moom ci nation MMA bi nga xam ne Eric Favre moom moo ko taxawaloon promoteur bi nga xam ne moo tëggoon loolu di Eric Favre daal na yëkkati ay kàddu daal ci wax nañu daal Zarko mi fayoon nañ ko xaalis bu mat sëkk ba pare tamit Zarko mi daal dafa waxoon ni dafa amee ay feebar ba loolu yi ñoom ñoo ko faj taxaw ko ba mu tane ba mu ni leen dinaa xeex waaye loolu yëpp daal taxul benn lu mu daal def li nga xam ne noonu la diggoon ak ñun Lat Diop au cœur d'un scandale à 500 millions Lat Diop kon ñu koy tudd ci ab scandale boo toll ci mbirum 500 millions de francs CFA. moom mu nekkoon directeur général de la loterie nationale sénégalaise LONASE Lat Diop daal nañ koy tudd ci mbirum 500 millions de francs CFA mbir moom nag daal ab transaction immobilière la montant bi toll ci 500 millions francs CFA loolu l'observateur moom moo ko daal di xamle mardi ñaar fan ci weeru mai atum 2025 moom Lat Diop kon daal nañ koy jëlee prison bu Rebeuss daal koy yóbbuwaat fa ñu koy digloo ci enquêteurs yi ci mbirum beneen procédure judiciaire kon boo xam daal nañ ko tëj ci moom ginnaaw bi nga xam ab promoteur immobilier ba yooyu tur Ousmane Ba daal moom mi nag daal moo wax ne Lat Diop mi moo nekkoon intermédiaire am ci ab opération boo xam ne dañ ko doon def ci ab appartement bu nekk ci Almadi ginnaaw bi nga xam ne nag daal moom Lat Diop mi nag daal nañ koy ay conseil daal nañuy contesté yooyu lay accusation daal nañ ko wedd daal ba mu seet wicc loolu nag daal kon ñu koy gën ñuy wax enrichissement personnel ginnaaw nag daal bi nga xam ne moom mii nee na daf doon moom daal benn xaritam moo ko yónnoon wala yu ni mel ku nekk ca étranger ci bitim réew neen nag daal kon moom mi nekkul woon bénéficier directement ci boobu la mbir ginnaaw ba kon daal nañ xam ne Lat Diop moom mën nañu wax ni kaawam ma ngay gën a aggravé wala sax ay mbirum ma ngay gën a doy waar ba tey ci mbirum yoon ci la ñuy des Abdou Nguer moom mi yeneen charge daan nañ tegewaat ci kawam moom chroniqueur bi daan nañ koo jëlee ci cellule am ajuma bi ñu weesu ngir auditionné ko ci beneen procédure moom Abdou Nguer nag daal ci la amoon ab retour des parquets ci ginnaaw bi nga xam ne ni jàkkaarloo na ak procureur ñu ngi koy tudd nag ci juróomi vidéo yoo xam ne génnewaat nañ ko ci ay analyse yu mu doon def ci rapport inspection générale des finances di IGF ci mbirum li nga xam ni moo di Prodac comme Abdou Nguer nag daal mën naa am ay jafe-jafe wala sax yeneen jafe-jafe ak yoon bu moytuwul di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun di leen jox daje ba ëllëg jërë ngeen jëf. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo